mbokk yi ak xarit yi buñ jógee ci ki nga xamante ni kii mooy Oumar Sow dañuy ñëw àndandoo déglu sëñ Abdou Bara Dolly mi nga xamante ni dem na ca bitim réew am na kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko di def sinabam di wax ñu déglu ko soog a ñëw je vous en prie. waaye Sénégal yéen mbaa yéen a ngi si jàmm yéen moom mbaa foofu amul glace mbaa yéen a ngi gis xaalis bi waaw waaw fii de moom lii fi am ah dëkk bi daal moom lii de am Amérique waaw ñii daal doon nañu coow moom mbaa yéen coowul moto yaa ngi wàññi ko waay moto yi na ngeen dem régalé si seen carte grise yi parce que am réew day jaar yoon dinaan jubal jubanti comme yéen a fal booy yi il faut ngeen jéem a jubal jubbanti leen waaye yéen ñëpp ngeen nekk si jàmm waaye Sénégal jàmm rek ka fa xaj waaye mbokk yi kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la sëñ Abdou Bara Dolly wax wane na ni mi ngi fu neex Sénégal dëkk la boo xam ni ay jafe-jafe ngi fii ñu masawu Amérique la nga xamante ni moo fa xew muy dëkk bi mu nekk muy Amérique Los Angeles ñëpp gis nañ tàkk-tàkk ga nga xamante ni gi moo fa am bu demoon foofu defe naa ne du waxee ni nga xam ni la fa lakk kenn xamul nu mu toll mooy wane ni moom dem na Amérique sax waaye yëgut lu xew Amérique dafa nekk ci benn coin rek yaakaar ni lii xew fii moo xew ca dëkk ba yëpp te am na ñoo xam ne ñi ngi ci fitna ay nit ñu bari ña ngay leen génne tàkk-tàkk yaa ngay wulee ñaay te yëgu ko ndeysaan xamut li nga xamante ni mooy li xew bu xamoon li xew je pense que du dem ba Amérique di tiitaru parce que Amérique ñoom ci seen jëmmi bopp saa suñu xëyee ña ngay xool seen ñoñ ña nga xam ni ñu ngi ci ay jafe-jafe yu mitti ñu di leen ñaanal tàkk-tàkk ak yépp daa dee fay mais nga gis ni maanaam jéego yi gouvernement bi teg ngir lijjanti problème bi nga xamante ni bi mooy problème mu moto yi nekk problème boo xamante ni bi boo gisee ndaw ñi ñu ci bari am noo xamante ni noonu la leen politiciens yi di manipuler di leen wax ne leen ñi leen bëgg a defaral ñooy ñi leen di yàqal loolu mooy li nga xam ne moom ngay dégg rek daanaka ci wax ji que ni ñi nga xamante ni ñoo leen di defaral jubbantiwaat yëf yi ba mu jub ñooñu ñoo leen di yàqal xam nga mbirum moto yi dafa am ay mbir yu bari yoo xamante ni bi daf ci nekk dafa am CNC yi nga xam ne moom lañ leen di laaj am na boobu moto yu bari yoo xamante ni bi amuñu ko parce que gars yi bu ñuy indi moto yi dañ koy indi ay pièces détachées lañ koy indee léegi bu ñu koy indee pièces détachées la ñuy dédouané bu ñu ñëwee ba noppi semblé ko mu nekk ay moto yu wëndeelu donc ñi nga xam ne ñu ngi indi moto yi tamit ñooñu problème lañ ci booy yi parce que ñu li leen ñoo tax am na booy yu bari mënuñu am kayit donc mais gouvernement bi mi ngi fexe pour jéem leen a jubbanti jéem leen a teg ci yoon bu ko defee ñu xam kii te loolu defe naa ni ku la ci woo ku ne defara ko tax a jóg waaye yàq tax koo jóg bu fekkoon ne dañ leen a bëgg a yàqal kenn du leen wax ne leen dañ leen di wutal ay këyit te jàpp naa ni ndaw ñi ñu ci bari ñu yor moto comprendre nañ loolu ba manipulation bi nga xam ne ñu ngi koy essayer def gëw ma ni dina jàll foofu parce que ndaw ñi ñu ci bari dañoo soxla rek pour nga xamal leen ñu daal dee xam mais sëriñ Abdou Bara Dolly maanaam bu ma ko xoolee mu waxaat lii dama koy yërëm ci benn côté damay xam ni peut-être xamut ñàkk a xama tax muy def lii parce que li am ci réew mi dafa am lu bari loo xam ni diaspora daf ko def maanaam taxaw xeex ngir réewam am coppite diaspora bi dañu sonn pour lii ñu nekk tey nekk te pourtant ñooñu bu ñu defoon comme ni sëñ Abdou Bara Dolly def daal dee dem fàtte problème mu réew mi nekk ci seeni mbiri bopp kon du ñu def li ñu def lan moo tax ñu def li ñu def bi ñu demee ba gis beneen dëkk gis dëkk ba na muy doxee ak yëf ya fa am mbir mi ni mu kiiwee ñu jàpp ni seen ab dëkk war na mën a yegg si fii
fii ñu nekk maanaam loolu la wolof di wax di picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf ñoom ñu jàpp ni ci suuf kat war nañoo fexe tàllal ko loxo ci seeni xam-xam seeni xalaat seeni alal tànn ay njiit yoo xamante ni njiit yi jubla ngir ñu mën a yóbbu réew mi ca kaw tax mu jaral leen lu ne mais ñoom dawuñu pour daw problème yi déedéet dañu fi jóge dem bitim réew mais ngir régler problème mu réew mi Sëñ Abdou Bara Dolly nag dafa dem ba bitim réew di la wax ne leen yéen a ngeeg seeni problème man maa ngi nii ci galaas gi man maa ngi gundaandaat man maa ngi ndaataatala kon fa mu dem li tax lii mu wax du ñu metti mooy ñam fa fekk ñu xam ne fa di liggéey ñoom lu ñu am dellu seen réew a leen ko gënal lu ñu am seen réew nekk ci njub ak lu baax moo leen ko gënal lii mooy li nga xamante ne bi mooy li am solo ci yëf yi kon vidéo bi jàpp naa ni njuumte la mën nañ ko jàppee nag ku xamul parce que dafa juum wa ilaa xamul nit ki nag bu xamul dañ koy jéggal bu juumee day jéggulu bu dee daf ko def te xamut donc ñu xamal ko laaye ko biir ngir mu xam ñu xamal ko ne ko fa nga nekk de monter des milliers de sénégalais ñoom ñoo doon cotiser pour Sénégal soppeeku et pourtant foofu lañ nekk di liggéey pour régler problème mu Sénégal mais dawuñu problème mu Sénégal kon ñu xamal ko mu xam bu fekkee nag daf ko def ngir saboter ngir njuumte mu jéggulu daal di xam ne xamutoon jéggulu donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi mais jàpp naa ni lii mu def nii ëpp na lii waaw jàppoon naa ni ëpp na lii jàppoon naa ni du jël jafe-jafe ay sénégalais en tant que un homme politique jël ñenn muy ay ndaw ñoo xamante ni ñi ngi régler seeni mbir nga war leen a encourager xamal leen ne leen kat da ngeen a xamut waaye li leen nguur gi defar mooy li gën ci yéen waaye nga leen di wax ne yéen a fali xale jubal jubbanti waaw Sénégal loolu lañ wax jubal jubbanti dañu bëgg a jubbanti secteur yëpp ku mu dal ci yow nga xam ni kat wax dëgg fa yàlla dañu taxaw ngir jubbanti réew mi te pour ñu defal am réew faw mu am foo xam ni fa la yëf yi di jaar